Papa. ni bismillah ma tàggu yàlla tàggu yonente yàlla Muhammad ma tàggu Jibril alayhi salaamu laa tàggu Fatamata bintu ya rasulillah. Souleymane Diaway baayam. ni mawjaan wa mawjaakum njuume lam jinne lam kayaafe lam xel mu aay bët bu aay noonu aay du maa leen yàlla moo leen te ko yàlla nga umul cey Albourakh. waaw waaw. su ma yàpp ci béy rere ka ci njàndal ba naan ka ci réew ba ka ci lal bu nooy su ma daanoo mu tas ki ñaan du ko faj yàlla def na ko sama dooley sama xarit su ma yàqee balaa mbag sama xel dal ndeysaan sama yombalaw sama laaja kulkul saa gëlem dukal sama xasax sama jigéen jamatul kon lu may tere réew mbër mu ndaw mi ma tollool yaxam ndigg ak baat waaw mbate mbër mu mag mi ma tollool yaxam ndigg ak baat ba jàppatim xelam baat baaraam bëtiki bakkan bu ñu rofoo nga xam ni ma bari doole maa dem waagu ñaay rek la may géwal ñëwal rek li may géwal kaay dool li may géwal daam seen nga ni dool lee di may géwal waaw waaw ni goota yàqul teri bay xam nga ni ndaan naan laa ma su may bëre gis nga su may bëre ñi may àndal dañoo rafet yëwan kaay dañoo taaru tabe ay boy ay boy ay sëriñ mat ay boy jili sa baxtaat saa bibilim saat waaw waaw bamba sa tuuba waaw waaw imaamu lay yof buuk baa ngi njaasaan ay boy alaaji malik di waawan si baram di waawan abdu aziz di waawan sama ne xam nga si kaay waaw waaw laay lay la laa fi lay xewee ci la TV mbokk yi mayang lu way na ba pare woyal mais fecc du ma fecc de e jom doole faso koray e kan lay ma Sénégal e jom séeréer jegun e jom doole faso koray e kan lay ma Sénégal e jom séeréer jegun e jom doole faso koray e kan lay ma Sénégal e jom séeréer jegun e jom doole kaay nii nag leen def lu neex ba pare di ko yàq mbay bu ko buub bu leen buubante mbay e kan lay ma Sénégal e jom séeréer jegun mamul ma leen atte de dama leen di wax rek atewuma leen ngeen may gaañ atewuma leen jom doole faso koray e kan sama yoon neex atewuma leen ngeen seen mbokk bëri atte kenn ma gaañ ma oy soxo aja bismillah waaw waaw doole faso koray e kan lay ma Sénégal e jom séeréer jegun e jom doole faso koray e kan lay ma Sénégal e jom séeréer jegun le 16 la loo leen def ni le 16 nga war a dajeeg moom yaa ngi nooyi de yaa ngi nooyi di nga nooyi loo leen xeex le 16 nga war a dajeeg moom waaw salaamaaleykum waaleykum salaam maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp lim la def nii naqari na la da ngay xeexam kii dama koy duma ya barke Seydina Mohamed bu arbitre la pirit maa si kawam barke alxuraan suuf la arbitre nu la fi tey xam nga da ngay wax Seydina Mohamed wax ji leerul mais bu ma la jàppee ba bàyyi di nga wax ju set wecc naa la duma yi metti daan la. yow boo ma xamoon doo dugg si man. alxuraan yow yaa ma xamul yow yaa ma xamul bilaay wala yow xamoo yow yaa ma xamul. di nga réglé di nga réglé di nga sama yow paa nga. waaw d'accord bilaay wala di nga réglé di nga man paa waa paa la mais bu ma la jàpp maa la dàq waxtaan leen da ngaa yàgg parce que Seydina bu jàppante ma jàngal la bëre. yow boo ma gëstu woon doo bëre ko du ma sa morom. déggoo ma yow fettu woon bakku bu neex rek. li nga may naa la ko déglu ma. non fettu woon bakku bi rek loolu jëlal. jëlal bakku bi rek sa xeetu bëre. sa xeetu bëre daanu ma wàcce la tànk ngay jël sama tànk laa lay teg nga daw jël ko ma fëgg la mboot moo xam dama lay door nga wàcc yow dama lay wàcce yow dama lay wàcce jëlatul sa tànk nee jëlatul sa tànk ma wàcce la yow da lay wàcce yow dama la damay liggéey sa tànk yi daanee naa mbër nu ne yow amoo doole daanee naa mbër nu
jour ji yàggut le 16 yàggut am naa doole aw ma doole waaye bu ñu nee runkum daje di nga xam góor yàlla nga ko si. laa ilaaha illallaah. nga réglé kon ba le 16 incha allah bu arbitre wàcce loxoom. nga xam dégguloo ma de. su ma ni laa nuus. waaw du ma la déglu sax xam ni góor la déglu yow ma doon góor yow paa nga. man nangu naa paala waaye bu arbitre yow daal fekk wax ju bëri ak bakku bi rek. loolu moom may naa la ko wooteel. waaw maa ngi woo waa Diourbel lépp. maa ngi woo waa Diourbel di woo sama waa dëkk waa Ndofène maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. waaw waa commune Ngoye Mbayar yëpp. maa ngi leen di woo waa poste Thiaroye. waaw waa Jaksaaw. bàyyi yi ngay def nga may feccloo fii bàyyi moomoo ngom bàyyi yi ngay def waay. waa Jamaguène maa ngi leen di woo bu baax a baax ak waa poste Thiaroye waa Jaksaaw waa Ikri Lamsar yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. di woo roi des arènes bi Siyaan Mbin bi mu ñëw jàpp ci combat bi waaw di woo nuyu bu baax sama papa Maxime Bergane. kan mooy roi des arènes si tam mooy roi bi. ñu ko woo bu baax a baax ci combat bi di woo sama dëkk ak naan Ndofène sama monsieur le maire bi. am ngeen fit. sama monsieur le maire bi maa ngi koy woo bu baax a baax Serigne Modou Ngom borom Ngoye Mbayar maa ngi koy woo. oui dama laa bëgg a laaj dama sponsor la zone nii. tey fële saa nga laal yow. tey fële saa. mooy ataaya bu baax bi maa ngi woo promoteur du Diourbel yi damaa bëgg sponsor yi jëppale leen ndax ñoo ngi dëgg la Diourbel waaw. dëgg la nañ gëstu Diourbel. am na solo wooteel Mbaye Diaw. damay jiitu di woo sama papa Père Diaw di ko sant bu baax di ko gërëm. borom Géejawaay. di gërëm Baye Ndiaye. waaw Abdou Aziz Ndiaye. ndeysaan ak Kor Ndiak. ak Khalil seen rak. di sant sam papa bu baax a baax Souleymane Diaw bi ma jur. di sant ñi ma àndal muy Abdou Gueye Sayer Kayre Modou Ndieye ak Modou Fall Wef ak waa Corniche sama mag Anta Diaw. sama waa kër papa Grand Yoff maa ngi leen di sant baax jël nuyoo bi di ko teg si loxo Latti Diaw. mu joxal ma ko waa Grand Yoff. merci di woo nag danga may ma woote. waa gaawal ndax combat bi dama si soxla jàppale. ñu wooteel. maa ngi woo sama mbokku patriote yëpp. waa Pastef. képp koo xamante ne si patriote nga. maa ngi lay woo tamit si sama combat bi nga teg ma loxo jëndal booy yi bee. di jël woote bi nag di ko teg si loxo Lamine Niass. ak Lamine Daaru. ak Azoura Fallou. ak kii nga xamante ni si tey moom mooy Xurey si Thiam. ak ñoom yaayu Fatima. ak ñii nga xamante ni si tey moom mooy Noah États-Unis ñoom ñëpp. ñoom Cheikh Anne États-Unis ak Ousmane Tounkara di woo tamit ñi nga xamante ni si mënuma leen a bañ a woo muy waa Waalo Louga ba Fuuta maa ngi leen di woo Abazada di woo Njaamur Jolof di woo délégué di quartier Seexu Ngeer di ko wax mu ñëw jàpp ci combat bi di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla le 16 ma daan ci jël bu rëy. combat bi ci topp mbokk yi Ndiaga Thiam moo koy bëree ak Libidor aca ñëw leen Papa Diop bay baayam mu juddu fekk ngemb li ci digg ëtt bi moom Ndiaga Thiam mu doon ko waaw kaay ni jël sa mbaxana